بالواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله بالواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه bokki fondation Mame Alhaji Rawhan Ngom radiyallahu taala anhu seen bokkum taalibe seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom Serigne Daara moo leen di nuyu di leen ziar baalu leen xaq te di leen ko baal di ñaan borom bi yàlla nañu yàlla boole jéggal fa tabarakallahu ziar ñëpp ni ñu koy defee àjjuma bu jot ci waxtu bi bàyyiwuñu kenn di ñaanal ñëpp di sàkku ci ñëpp ñaan di wax ni suñu farata ji ñu jëm muy àjjuma ji yàlla na ko yàlla nangu ak bépp farata boo xamante ne fas nañ ko yéen a joxewaat gannaaw gi ak fu ñu ko mën a joxee ci kaw suuf yàlla nañ ko yàlla nangul ñaan ci réew mi yàlla na ci yàlla dooli jàmm ak xéewal yàlla yàlla ubbi bunti xéewal yi tabarakallahu mu mel ni ñu ngi fas yéene del ci suñu bindu risaala tey ji mu tombeek àjjuma nekk la 14 février atum 2025 fukki fan ak ñeent ci weeru février atum 2025 ñu war a doore tey ji xam ngeen ni ci page 147 ci suñu risaala bi samaru daani ñi àndandoo ak ñun tombeek suñu juróom fukkeelu dars ci téere bi ak ñaar macha allah muy suñu risaala bi xam ngeen ni keroog ñu ngi leen doon fàttaliwaat di fàttali ñëpp rek bésu fondation Mame Alhaji Rawhan bi dimanche la ak jàmm la 16 incha allah ñu ngi ñaan ñëpp ñaan ci ku ca mën a teew ca ma ngay amee ci yëmbal Gandiol incha allah ca Dakar. bu ko defee kon xam ngeen ni ñoo ngi woon ci fan yi yëpp nawaafil yi ñuy def ba daaneel woon ci tahiyatul masjid macha allah xam ngeen ni muy lu am solo képp ku dugg jàkk rek. yore njàpp te muy heure war koo def war nga koo def ñu waxoon ne bu fekkenteen yàlla dogal na da ngaa dugg ci jàkk ji toog fàtte ko moom tahiyatul masjid lu tax mu faat heure boo ko fàttalikoo rek jógal nga def ko baaxiyaat saalihaat yooyu ngay defit boo duggee ci jàkk ji ñaan jiital sa tànku ndey joor allahumma aftah lana abwaaba fadlika acca daal di def sa baaxiyaat saalihaat bu la fekkee nga taxaw baax na bu la fekkee nga toog baax na nga def ko daal di toog macha allah xaar waxtu wi ndem waxtu wi ngay xaar wala nga daal di ànd ak ñoom imam daal di kàbbar foofu lañ taxaw wante ñu war a tàmbalee ci baabun muy buntu bu bees bu ñu war a jël muy jàngale lu ama am solo muy imam xam ngeen ni imam dañ koy tànn ci biir nit ñi téere ba la ñu weesu mu doon asmaa yi indi woon na ci ay critères yu bari ci ñi ñu war a tànn ñu jiite nit ñi nag am na ñoo xamante ne daañ ko xëccoo yenn saa yi sax ñu def ko tur woo xamante ne buñ la ko woowee nga yëkkatiwaat say mbagg imaam a ngi nii nga daal di dafa rowaat mel ni imaam joojee waaye tabarakallahu ñoom góor a jaañ waaye xam ngeen ni imaam lu dangereux la parce que koo xamante ni dégg nga wa sahwul ma'muumi yaxmiluhu al imaamu loolu ku ko xam di xëccoo imaam xamoo lu xew bu nit ñi toppee ci sa gannaaw di julli ak problème yu bari yii ku juum bu dul juumu farata bu mu war a defar raka booba yàqu ci moom juum yooyu yëpp yow imaam yaa ko gàddu kon imaam du lu ndaw ku ñu war a jox cër la it gannaaw bañ ko tànnee moom imaam dañ ko war a jox cër jàkk ji jox ko cër di ko déglu di ko xaar di ko muñandiku waaw bu tardé ay minutes ñu muñal ko te xam ni doomu aadama la comme ñun dafa am ay soxla waaye yenn saa nga gis nit ñi ñu taxaw di soññi imaam looy xaar imaam lu muy nangam waaw bu fekkente lam cee def ëppalu ca rek dañ ko war a bàyyi waxuñu nag mu doon imaam bu féex boo xam ne moom it nag day jaay nit ñi ne maay imaam tardelu te ke bu keneen ñëwee jiite mu dal ci seen kaw looloot imaam du ko def waaye nit ñet nag war nañ koy yolomal fa tabarakallahu moom imaam bu ko defee nit ñi dañ koy tànn ci seen biir waxoon nañ ci lu bari ci critères yële ci téere bale paase waaye xam ngeen ni baabun daal kii dina ci wax tuuti rek fil imaam yi ci imaam bunt bi moom lay jàngale wa xukmul imaam ak attey imaam ci boppam wal ma'muum ak maamoom mooy ki topp ci ginnaaw mu daal na ko ya dina jiite annaasu nit ñi afdaluhum ki gën ci ñoom
fokk nga gën leen jikko xam nga dañ la waxoon ni la fiq moom foog nga dégg ko pour mën a defar sa julli yow imam bu déggul fiq ni mu amee léegi nga xamante ni bu dee dem ba yàgg mu jaxasoo sa buñ ko nee subhanallah dootul xamati lu muy def pour moom daal daa war a tàmbaliwaat julli gi xam nga ni boobu imam day na war bu ko defee fokk mu dégg fiq fokk mu am alquran joo xamante ni bu jàngee saar ba pare teg ko ci kenn chartul ci imam mu nekk mokkal alquranul karim déedéet ci charte dañ charte rek mu doon koo xamante ni na xam fiq mën a defar julli na am saar yu mu jàng na maandu yooyu yëpp buñ fi tolloo ñu soog a seet ki ëpp ay at ci lislaam te ñu jàpp ci moom ak ragal yàlla bu ñëpp maasee ci loolu ñu soog a seet aw askan gis ngeen ko fa mu toll bu ñëpp maasee ci loolu ñu soog a seet ki gën a rafet bind bu ñëpp maasee ci loolu ñu soog a seet ki nga xamante ni moom moo gën a rafet ay yére mu doog a ñëw kon yére moom gis nga mooy dernier yooyu yëpp nag gannaaw bañ ko tànnee moo tax waya dina jiita annaasu nit ñi afdaluhum ki gën ci ñoom moom la ñuy tànn wa afqahum te gën leen dégg fiq kooku la ñuy tànn ko defee critères yooyu ñu ci wax faw mu am ci imam wala ya du jiite moom almaratu jigéen fii faridatin ci farata wala naafilatin laa rijaalan wala nisaan jigéen du jiite ci farata du jiite ci sunna du jiite ay góor du jiite ay jigéen ni moom ci gàttal wa yaqra'u dina jàng yow moom maal imaam yi ànd ak imaam fii maa yu saru lépp lu ñuy yalu tisbaar tàkkusaan dañ koy yalu da ngay jàng yeneen ñaari rakkaa yu topp ci benn rakkaa bu timis bi ci gannaaw ñaari rakkaa yi da nga koy yalu da ngay jàng ñaari rakkaa yu topp ci gee da nga koy jàng jeex na ñaari rakkaa suba da ngay déglu kon bépp julli biral yow kenn jàngu la nga kenn santu la nga jàng moo tax mu ni wa yaqra'u dina jàng maal imaam moom dina jàng maal imaam yi ànd ak imaam fii maa yusur lépp lu ñu yelu fii ci moom jàngal waaye nag wala yaqra'u bu mu jàng maa wa ànd ak moom fii maa yu cëru ci lu ñuy biral fii ci moom lépp lu imaam di biral yow déglu mooy sa farata wa idha quri'a alayhim alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun alquran yàlla ne na bu ñu dee jàng alquran ngeen déglu moo tax ulama yi fuqaha yi bari ni kon ñoom foofu la ñu sukkandiku bu imaam dee jàng ca kaw yow li la war rek mooy déglu àndandoog moom wa man adraka ku dab na rakaatan ab raka fa aksaro lu ko ëpp faqat adraka dab na aljamaata mbooloo tey da nga doon julli dernier raka julli gu mu mën a doon fekke nga rukon ba jeex na yow am nga yoolu mbooloo waaw bu ko defee léegi nag bu imaam sëlmale nag fal yaqdi na fay baada salaami imaam gannaaw ba imaam sëlmale ma faatahu lam ko faat mu daal di jóg mottali julli ga ala maan bu ko defee mu def ko ala naxwi ma faala al imam comme ni nga xamante ne moom la ko imam defee fil qiraati ci jàng boo ñëwee bu doon julli biral la biralal bu dee bir sur la son bu dee biru ki yàllu ko wa amma fil qiyaami wal julusi taxaw yeeg toogaa yi tamit bu ko defee dégg nga moom tamit fafaalhu na ko def ka fi'lil baani al musalli wax dafay mel ni kuy julli yow kenn na imam defoon rek ngay def boo jógee rukon yaak sujjoot yaak defal ko sa bopp njàng ma it fa tabarakallahu noonu wa man salla ku julli wahdahu moom dong yow kenn yow mi yaa ànd julli sëlmal far jàkk ji meneen mbooloo ñëw wala sa kër meneen mbooloo ñëw may nañ la nga jóg naafila may nañ la nga jóg julliwaat bu ko defee boo jógee julliwaat daal di am yoolu mbooloo waaye nag ndegam yow kenn boo xasee ànd ak kenn rek ñaar ngeen loolu arab moom lay tudde mbooloo mooy isnayni fasaida ñaar wala lu ëpp ñaar rek mbooloo la ko arab di tudde bu ko defee kon yow kenn boo julleetee ba pare gis mbooloo mu ñëw baamtul waaye boo xasee ànd ak kenn nag jekki-jekki sa sëriñ ñëw ak wàllu bi ñëw ak keneen ñëw ci yam julli nga ba pare déedéet dootoo baamtuwaat timis tamit kenn du ko baamtu ndegam yow kenn yaa ko julli moo tax mu ne wa man sàllaa ku julli na wax dawu moom dong fa law ñeel ko an yu'ida mu baamu fil jamaati ci mbooloo li fadli ngir wut ak ngëneel fi zalika ci loolu illa al maghrib lul timis moom kenn du ko baamtuwaat wax daa moom dong nag yeneen waxtu yëpp mën nañ leen baamtuwaat ba mu des timis wa man adraka ku dab na rakaatan ab raka fa aksaru lu ko ëpp min salaatil jamaati ci jullik mbooloo falaa yu'iduha dootul baam fi jamaatin ci mbooloo comme ni ma la wax léegi da nga ñëw fekk imam muy rukkoo nga ànd ci rukkoo bi sëggi siggi imam taaye sëlmal yow nga jóg di mottali gis meneen mbooloo noono yeggal sa julli
nga bàyyi mbooloo mu ñoom it ñu julli seen julli bu ko defee dootoo mën a baamtuwaat parce que am nga ci imam lu mat imam wa man lam yudrik nag ku dabal illa tashahhud dul taaya da nga fekk imam rukkoona daal ba siggi ci gàttal aw sajdat wala sujjoot nga ànd ak moom kooku boo sëlmalee fa lahu ñeel ko an ya'idu mu baam fii jamaatin ci mbooloo bu ko neexee wa rajulu góor alwaahidu ku di kenn ma al imaam ànd ak imam buñ dee julli yàqu mun a taxaw an yamini ci côté ndeyjooru imam bu imam taxawee féetal ci côté ndeyjooram wa yàqu dina taxaw rajulaani ñaari waay bu dee ñaar ngeen nag imam jiite faak soro lu ko ëpp xalfoo nañ def sàppe na ci ginnaaw imam na ci kanam fa in kaana ndegam nekk na foofu imraatun ab jigéen maa ànd ak ñoom jigéen ja xaamat na taxaw xalfoo maa seen gannaaw ñoom ñaar wa in kaana fekkee nekk na maa ànd ak moom rajulun góor sallaana julli an yaminil imam waxoon na ko da ngay taxaw ci côté ndeyjooram wal mar'atu bu dee góor ak jigéen la bu ko defee ndaw si taxaw ca gannaaw yow nga tolloog imam wa man salla ku julli bi zawjati ànd ak soxnaam xaamat na taxaw comme jigéen rek sa soxna ngay jullee ndool na soxna si dem taxaw ci ginnaaw bu ko defee nga julli wa sabi xale nag in salla dagam julli na maal imam ànd ak imam moom tim waahidun rajulun mu ànd ak kenn waahidun ku di kenn ñoom tim xalfa waaye nag na fekk ni doon xale boo xamante ni du bàyyi julli gi di dem di faw yi comme ni ko yenn xale yi di def kàbbar du julli ba yàgg mu bàyyi julli gi kon taxawal ci ginnaaw waaye bu la wóoree ne xale bi day julli ba yàgg mu bàyyi julli gi nag dem def yi fi xaleem di faw laa kooku yow taxawal ci ndeyjoor imam heure bu xale bi demee yow nga des fa incha allah ki nekkoon ci dar sib mooy seen mbokk seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom sëriñ daara fii ci daara Maam Alhaaji Rawaan ba beneen àjjuma incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh